alors mais ku la ne woon au départ que ni Macky Sall éliminé na Khalifa Sall jaar ci ñeneen ba éliminé ko éliminé na Karim Wade jaar ci ñeneen ba éliminé ko mais tey jii bu ma bëggee éliminé dina salir say mains kooku quand même am naa sañu tiit ci li nga xamante ni mooy njeexantalu li nga xamante ni mooy grève de la faim parce que ce qui est sûr mooy que ñi nga xamante ni ñi ngi wax waxu ay Ousmane Sonko peut-être xamuñu njoxtuñu fan la détermination toll xamuñu lan mooy don de soi bi mu wax te am na message boo xamante ni mi ngi koy wax bañ ko condamné message boobu dem leen ngeen lire ko mooy dernier message am bu mu def Facebook jébbal naa sama bopp peuple sénégalais yi deful dara man ma dénk sama bopp yàlla suñu bopp subhanahu wa taala jébbal naa sama bopp sénégalais yi bu sénégalais yi deful dara ma dénk sama bopp yàlla suñu borom subhanahu wa taala di kàddu yi kii di Pape Matar Diallo andi njàngat bu am solo ci état de santé Sonko li ko taxoon a jóg ak li muy défendre projet bi mu yoroon fi mu jaar ak depuis booba ba léegi kàddu yi mu doon jibal jëmale ko ci askanu Sénégal waaye projet bi mu yoroon lan moo ko taxoon a jóg ak naka lañ ci war a taxawee ak nuñ ko waroon a sàmmee mu ñëw ci ay njàngat yu am solo ci vidéo bi ñu bokk ko teewlu. ay affaire de folklore nañ bëgg def ay affaire Sonko bi ay sonkorisation dem ci ay stade du bon je pense que ni du loolu en fait le projet boobu la Sonko woote parce que Sonko projet de société la woote au-delà de Sonko parce que Sonko dëgg la moom moo ci gën a fës mais ñu jàpp ci kaso yi parce que aussi ba ma gis naa gis dem sànq ay commentaires sax ñu naan way sénégalais yi lâché ñu Sonko parce que am na ñu si dee ci projet bi am na ñoo xamante ne jàpp nañ leen ci kaso bi déjà pour wax lu leer du sénégalais yi yëpp ñu rey ci manifestation yi ñoo doon manifester am na ñoo xamante ni gis nañ fi ay xale yoo xamante ni à peine âge majorité amuñu sax âge majorité ay 13 ans 12 ans ñooñu manifesté wuñu am na ñoo xamante ni aussi seen kër la leen bal fekk rey leen donc dire que ni ñu doon manifester dañ doon manifester pour projet ba ñàkk seen bakkan ay sacrifice la loolu c'est pas vrai parce que am na ñoo xamante ni rey nañ leen ci manifestation yi manifesté wuñu ànduñu woon ci manifestation seulement ay balles perdues wa leen laal ñu ñàkk seen bakkan mën nañ jël kaaw ba mu jumul sud bi am na fa benn mën nañ jël aussi xale bi nga xamante ni ñàkk na bakkanam fii Kër Mbay fa et de la même façon ñu jàpp bu ñu nekkee mille yi jàppal ni 200 wala 300 personnes ñoo xamante ni seen yoon newu ci manifestation comme ni ñu ko gisee woon ba ñuy jàpp fii ñoom di jëfal ba ñu leen jugé relaxé nañ fi près de 80 personnes wala plus ou moins 80 personnes parce que tout simplement ñooñu dañ leen jàppale woon mais bokkuñu woon ci ay manifestations donc ci 1000 et quelques détenus yi ñuy wax ni jàppal ni am na ñoo xamante ni seen yoon newu ci manifestation ñenn ñi dañ leen jàpp parce que dañ takk bracelet ñenn ñi dañ leen jàpp parce que dañ leen suspecté ñenn ñi dañ leen jàpp parce que dañu nekk ci endroit boo xamante ni peut-être manifestation dafa amoon loolu mooy seen seul tort mais participer wu ci benn manifestation booy waxtaan ak famille ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kaso yi dañ lay wax loolu donc déjà même bu nekkoon sax 10 000 personnes jàpp nañ leen ci kaso bi où sont le reste ana yeneen Sénégalais qu'est-ce qui empêche aux Sénégalais d'organiser des manifestations pacifiques pour au moins jéem ni ñun de tey Ousmane Sonko li ko dal ñun ñoo ko teg parce que Sénégal moo tax parce que tey bi ñuy wax ni Ousmane Sonko am na ay jafe-jafe du pour des besoins personnels du pour un besoin lu mu tudd existentiel non Ousmane Sonko bu amee tey ji ay jafe-jafe parce que dafa bëggoon soppi nekkin ak doxalinu ñi nga xamante ni moom mooy Sénégal nekkinu Sénégalais mais soppi aussi doxalinu Sénégal jàpp na ni Sénégal ni muy doxee depuis 1960 man ma jàpp ko keneen jàpp ko nekkul doxalin bu gën jàpp na ni Sénégalais yi nga xamante ni dañu nekk ci tollu ci am te mënuñu am ñenn ñi jël ay gaal ñenn ñi jaar ci ay yoonu Nicaragua ñenn ñi jaar feneen ak feneen ak feneen jàpp nañ que ñooñu bu ñu amoon politique bu baax duñu obligé di génn tey jii jafe-jafe yi mu am yépp du besoin existentiel parce que bu nekkoon besoin existentiel mënoon na dem ci ay complot mënoon na dem ci ay deal mënoon na dem ci ay compromission ba peut-être ñu defal ko raccourci boo xamante ni day accéder ci li nga xamante ni mooy li mu bëggoon parce que gis nañ ko fi pouvoir yàqale nañ ko fi Abdou Diouf Senghor da ko yàqal pouvoir
Macky Sall mi ngi wut ku mu yàqal donc mënoon na jël yoon boobu bu nekkoon pour des besoins existentiels wala pour une ambition personnelle nekk président pour nekk président non Sonko tey bu amee ay problème sénégalais yi ñoo tax parce que jàpp na ni sénégalais yi mérité nañu mieux mu woote don de soi pour la patrie mu ni leen ñun de dañu war a def li nga xamante ne mooy don de soi moo tax gis nga man lu tax ma tiit ci mbiru grève de la faim bi mars 2021 dama dem kër Ousmane Sonko umpul kenn image yi ñu ngi ko doon partagé yi ñu doon circulé bien que ba mu fay dem sax du woon cadre boobu beneen mbir moomu yóbboon foofu ñu profité waxtaan ci li nga xamante ne moo nekkoon accusation yi ñu doon yëg tekk ci kawam ñu waxtaan ci ma posé ko ay question mu tontu ma ba ma tontoo ba pare dafa am lu mu ci teg loo xamante ni daf ma tiitaloon mars 2021 parce que dafa ma ni Macky Sall écarté na Karim Wade jaar ci ñeneen ba écarté ko écarté na Khalifa Sall jaar ci ñeneen ba écarté ko mais ak man il va devoir se salir les mains mars 2021 ba mu waxee loolu ma ni lii de wax dëgg yàlla peut-être ñi nga xamante ni jege nañ ko wax nañ wax ak moom parce que jamono jooju noonu ñi ngi doon wax ni Ousmane Sonko dinañ ko jëli ji këram par force wala duñ ko jëli ji këram par force dina dem wuy ji wala du dem wuy ji par la suite ay nit jóg dox tànku jàmm ku ci mel ni sëñ Abdou Mbacke maa ngi koy nuyu léegi Daaru Mufti ak ñeneen ñoo xam ne dañ nekkoon ci société civile bi ba mu def point de presse ni dina dem wuy ji yoon alors mais ku la ñëwoon au départ que ni Macky Sall éliminé na Khalifa Sall jaar ci ñeneen ba éliminé ko éliminé na Karim Wade jaar ci ñeneen ba éliminé ko mais tey jii bu mu bëggee éliminé dina salir ses mains kaw quand même am naa sañu tiit ci li nga xamante ni mooy njeexantalu li nga xamante ni mooy grève de la faim parce que ce qui est sûr mooy que ñi nga xamante ni ñi ngi wax waxu ay Ousmane Sonko peut-être xamuñu njoxtuñu fan la détermination toll xamuñu lan mooy don de soi bi mu wax te am na message boo xamante ni mi ngi koy wax bañ ko condamné message boobu dem leen ngeen lire ko mooy dernier message am bu mu def Facebook jébbal naa sama bopp peuple sénégalais yi bu sénégalais yi deful dara man ma dénk sama bopp yàlla suñu borom subhanahu wa taala malheureusement sénégalais yi defuñu dara ñàkk def dara nag du ay manifestation yu violente man mosuma cautionner la violence parce que en réalité ñi doon woote violence yëpp ñoom ñooy wëlbatiku di naan oui état bi mooy xam nga lu mu tudd Macky Sall mooy état lay utiliser mais boo yaakaaree que ni yow da ngay dem ci lu mu tudd logique de confrontation nga yaakaar que dafay utiliser ay armes conventionnelles mais da nga naïf mais moom lépp lu nekk à sa disposition mi armée di police di gendarmerie te mu mun ko utiliser pour réprimer la dina ko def du xool benn moyen bu conventionnel du xool ndëgam yow xeer nga yor mu di xam dem wuti ji xeer non da nga yore xeer mu jël grenade utiliser ko disproportionnalité mooy am ci li nga xamante ni moom mooy ñaari façon gànnaay yi donc ñu doon woote violence dañu naïfoon quelque part parce que en réalité yóbbu nañu yenn xale yi ñu dugg ci discours bu violent ñu arrêté leen parce que def nañu benn post ci Facebook mais tey boo posé le pour et le contre nga ni tey bu diw nekkee ci kaso lan la ñuy wàññi wala lan la ñuy yokk mais tu sens nettement que ni kooku bu nekkoon en liberté di continuer di sensibiliser di continuer di wax ci li nga xamante ne mooy projet bi nga xamante ne Sénégal yëpp a ko war a bokk Ousmane Sonko porté ko Bougane Gueye Dany porté ko lu mu tudd Déthié Fall porté ko ku ko mënte porté projet boobu Sénégal yëpp soo war a gis seen bopp muy projet boo xamante ni dañuy war a fexe ba jiital intérêt askan bi loolu tey jii nga nekk ci sensibilisation boobu moo gën fukki yoon ngay taxaw di woote violence parce que xam nga ni boo wootee violence à la minute qui suit ci ñoo xamante ni bàyyiwuñu la sax yow nga def sa commentaire bu libre ñoom ñi nga xool ci commentaire bi lan nañ siy jël loo xamante ni day xaw a am benn ambiguïté ñu jël ko ñun xaaji teg la ci daan jël dugal la ci kaso ñooñu tey jii boo bindee benn commentaire bu violent wala boo xamante ni dafay prêter wala dafay appeler à la violence mais ci saa si ñoom dañ koy jàppee benn kii en fait dañuy naan kii day saraxe boppam te effectivement loolu la te boo nekkee ci yenn combat de principe da ngay demee intelligence mooy lucidité trois lundi ci ginnaaw moo jumóo fii laa toog di leen wax ni que il faudrait que ñu jéem a xool nan nañuy demee ci ay manifestations yu pacifique ici au Sénégal
par la suite si laa gis ñu lancé benn truc tuddee ko chemin de libération woote benn manifestation bu pacifique loolu moo waroon nekk dès le départ yoon bi organiser des manifestations pacifiques nit ñi di rassembler wu ñiy wan ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite jamono ji nguur gi que dañu am benn impopularité bien que mën nañu basé wu sur la légalité mais amatuñu aucune légitimité. jërëjëf Pape Matar Diallo kàddu yi am na solo macha allah yal na ci ak dégg topp ndax mbooleem sénégalais yi moo xam ngay patriote wala sympathisant wala nga topp lii di projet bi wala nga bëgg kii di Ousmane Sonko sa kàddu yi lu mat a bàyyi xel la ndax taxawaay bi Sonko amoon ca ba mu tàmbalee ba léegi ba fi mu ne nii fee mu nekk mu am ko continuer di ko wéyal kon la mu waxoon moom ak la mu nekkoon dindiwu ci virgule ba léegi ci taxawaay boobu la nekk ñuy ñaan suñ borom mu génne ko ci ak jàmm te suñ borom jox ko li muy sàkku ngir yéene ji mu amoon ci Sénégal mu mën ko mottali kon ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen vidéo incha allah.